jàngeen jëf mbokki internet Woulefal TV ak ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su nekk bés bu nekk li gën a fës yéene kaay di match amical bi nar a dox ci digganteeg Sénégal ak Algérie di tey jile yem ak mardi le 12 septembre 2023 ginnaaw fan yi ñu génn lu ëpp si ndaw yi la ñu xamle woon moo di match boobee dañ koy daal di sonkorisé ba mu jeex tàkk loolu waral fédération bu Sénégal daal di téebe ne duñu ko jaay match boobee nag tey ji la ba tax na ndaw yi fa ñu tegoon seen tànk tegguwuñu ko tàmbali nañoo sonkorisé match boobu jamono bi may wax ak yéen nag ñu ngi si buntu stade bi ak Sonko namu naa la bu dul jeex 2 heures de temps moo des si match bi nar a dox ci digganteeg Sénégal ak Algérie ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ba ci cloche notification ndax mboolem vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot si lu gaaw jaa ngeen jëf.